frère kii xale la xamagul dara ci àddina benn expérience amu ko ci àddina te yàlla natoo ko nag mu bëggal la teg la fu mu tegul kenn mbëggeel bu mu am ci yow dem na ba doon faiblesse ci moom mu doon avantage bu rëy ci yow ndax am nga ci moom puissance boo xamante ne amaana kenn amu ko ci moom donc am na yoon booy jaar ak moom rek ci lay jaar yàqu ba faw wala tamit ci lay jaar defaru ba faw te boo bàyyee xel ni kii ni mu mel ci yow noonu la sa rakk bu jigéen mel ci magu jàmbur laataa def dara dinga ko xalaat bu baax a baax ndax àddina dafa gudd tànk tey mun na nekk ak yow mu neex suba mu nekk ak keneen donc yow mii mu njëkk a nekkal yaa war a def ci moom benn expérience boo xamante ne képp ku munti nekkal fépp fu munti dem loolu du mës a jóge ci bopp dina xam bu baax fu muy teg tànkam kon nañ ci bàyyi xel bu baax wasalaam kaka